jërëgen jëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen waccu way rawatina yeen ñi sa fo bayax tv diko sétane sa suné seen chronique du jour ñew ak yeen ci taxi man bi di ibrahima samb te ñu rayon ko feulé ci yoof te ki defon bobu leen bir di oseynou diop ki nga xamanteni modi oseynou diop tañ koy topé fat bakkan ki di ibrahima samb te lolé amon feulé ci yoof mom momé dess nako atté le 19 mai feulé ci tribunal ba ci fatali mom nak mi ngi ray ki di ibrahima samb ginnaw bu mu ko duré baru fital ci bob ci ab ciow bu doxone seen digënté bu metti won lol tangon lol fi ñi waxe ak yeen mom Ousseynou Diop bu moytuul dess nako tecc ci kasso giiru dundam bolé kok tra ba nopi bolé kok travaux forcés xana rek ñu xaar ba fi ak le 19 mai ci bobale atté ba xam naka la wané ndu mujjé gi gëdam seen chronique du jour ngeen ci and ak Maty Pen jërëngeen jëf.